Observation. Le corps humain comprend trois parties. Le corps humain comprend trois parties. Le latin. Le latin. Le corps humain comprend la partie latine. Saliou defal lu gaaw ngir yàlla leçon bi depuis 20 minutes maa ngi la ko teel mënoo fexe ba réciter 3 lignes xanaa mënoo ko. Malick mën naa ko de may ma tuuti rek. waa kon restel. Observation. Le corps humain. Le corps humain. Le corps humain. Un peuple, un but, une fois. Un peuple un but une fois lu muy wut ci observation n'importe quoi. Malick suñu musée noonu la ko bindee de moom moo ko ci boole. ah bon da ngay fenal seen maître. fenal ma ko de Malick. xam noppil nilaar bi nga doon yow pourquoi nangoo jàng leçon doo jàng tekki am liggéey dimbali say waajur. sama papa nee na Sénégal jàng taxu fay tekki de nee na ñi jàngul sax ñu ëpp xaalis ñi jàng nee na soo jàngee Sénégal defoo politique doo liggéey Sénégal foo nga am baraanoo pour mën a liggéey. moo ne wax na dëgg de mais nga jàng daal mën liir mën bind bul mel ni sama papa certificat sax amu ko. Malick kon sama papa amul certificat. Saliou paa bi C2 la bàyyee. hey Malick ku la wax aw ma certificat yow. père keroog bi ma demee dëkk ba sama maam moo ma ko tegal. hey sama baay booy sacrifice na ma. oh waaw seetaan nga ba pare. déet bul dal foo jëm capal fii bësal bouton bu xonk bi nga abonné. bu ko defee vidéo bu bees bu njëkk a génn nga bokk si ñu ko njëkk a seetaan yow tamit. je vous aime I love you.